dal leen ak jàmm tey nag ki leen indil mooy seen champion le géant di Bawol Tapha Tine. Tapha nag xarañoon na trop ci mbapat bëre ceeg ñu mel ni Balla Gaye 2 ak i Batika entre autres ba ni muy duggee ci arène bi saison 2004-2005 ba la woon mu daldi ci daan malaw séras jóge ci malaw séras dajeek le technicien de Guédiawaye à l'époque ñi ko doon wooye sacadior numéro 2 Tapha Tine daldi ko ci daan dugg ci saison 2005-2006 ba nag en flamme parce que def ci daan talla gaïndé jóge ci talla dal ci benn lutteur bu ñu doon wooye diouf daldi ko ci daan loolu nag qualifié loo ko ci CLAF 2006-2007 ba mu bokkoon ceeg ñu mel ni Lac de Guiers 2 ak Yékini Jr issa Pouye entre autres waaye malheureusement pour Tapha premier combat am ci CLAF Gaston 2007 ba def ko perdre contre issa Pouye mu jóge fa bëre deuxième combat bi contre Lac de Guiers 2 bu Waalo waaye malheureusement encore une fois pour Tapha mu ñàkk combat boobu Lac de Guiers daal di ko ci daan infligé ko deuxième défaite am Tapha jóge fa am chance su rattrapé wu ba tey ci CLAF 2007 ba contre un certain Yékini Jr bëre ceeg Yékini Jr nag combat bu metti Tapha daal di ci wone boppam pour la première fois ci arène bi parce que dafa daan Yékini Jr daan bu spectaculaire mu jóge fa nag saison 2007-2008 ba dugg si mu dal ci Boy Sèye daal di ci daan Boy Sèye jóge ci Boy Sèye nag ñàkkoon adversaire à cause de gabarit moom Tapha Tine ñu commencé di ko jox ay géants yi mu tollool taay premier géant buñ ko jox nag mi ngi nekkoon Abdou Diouf bu Waalo saison 2008-2009 ba la woon Tapha Tine daal di ci daan Abdou Diouf jóge fa ñu jox ko beneen géant bu ñu doon wooye bazooka waaye malheureusement pour Tapha bazooka def ko daan infligé ko troisième défaite am ci carrière am Tapha jóge ci bazooka ñu jox ko beneen géant bu jóge woon Pikine saison 2009-2010 ba ñu ko doon wooye thièck Tapha Tine daal di ci daan thièck jóge fa encore une fois dal ci saison 2010-2011 ba ñu jox ko le géant de Guédiawaye à l'époque ñu ko doon wooye elton Tapha Tine encore une fois triomphe ci kaw elton daan ko jógewaat fa saison 2011-2012 ba dugg si ñu jox Tapha Tine encore une fois un autre géant de Mbour ñi ko doon wooye bombardier Tapha Tine am chance dugg ci cour des grands yi wone ci boppam mu daal di bëreeg bombardier bés boobu bëre bu metti daal di ci daan bombardier nag par décision médicale ci lañ ko commencé woowee nag taq ci rëbb ci combat boobu bi Tapha jógee foofu nag am chance su jël titre roi des arènes bi contre un certain Balla Gaye 2 à l'époque ñu ko daanoon mbapat mu am chance su jël couronne bi ci kaw Balla Gaye 2 bëreeg moom en 2013 waaye malheureusement pour Tapha Balla Gaye 2 def ko imposer boppam daan ko ci victoire bu gaaw infligé ko quatrième défaite am ci carrière am Tapha jóge fa nag dugg ci saison 2014-2015 ba ci tournoi TNT ba dugg ceeg victoire nag parce que dañ ko joxoon le baobab de Guédiawaye ñu ko doon wooye guy gi Tapha Tine daldi ci daan guy gi waaye malheureusement deuxième combat ba def ci dajeek Ama Baldé le jeune Ama bëreeg Tapha Tine bëre bu metti infligé ko cinquième défaite am ci carrière am bett ñëpp daldi ko ci daan Tapha jóge fa dal ci Zoss daldi ci daan Zoss nag toog presque 2 ans bërewul ba finalement ñu trouvé ko un autre adversaire mu doon Yékini Jr mi mu daanoon en 2007 ci CLAFu Gaston ba am chance su jël revanche am contre Tapha Tine waaye le géant di Bawol encore une fois def ci wone boppam daanaat ci Yékini Jr pour une deuxième fois kooku moo doon seen grand champion le géant di Bawol Tapha Tine.